billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi ziar képp koo xam ne sénégalais nga rek di topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Kocc Barma Events tey nag ñëw ci beneen facette ci beneen facette bu bees mooy rek indi leen ay vidéo yoo xam ni dama bëgg ngeen ci bàyyi xel bu baax ndax réseaux sociaux yi li muy yàq bëri na te gis nañ ni sénégalais yu bëri ñoo ngi perdre seen repère à cause des réseaux sociaux à cause des médias te war nañ xam ne nag ñun dafa am sosoo dafa am fu nu bokk dafa am fu nu nampee muy ay valeur ak culture bu riche ndax suñu mag ñu baax ni kat am na lu baax lu ñu fi bàyyi am na lu baax lu ñu fi bàyyi te loolu yaakaar naa ne ndaw ñi duñu seetaan ñu ko yàq ci lan ndax réseaux sociaux ndax maanaam ay buzz ndax ay modd ndax gis naa ni boo gisee nañ ñu gën ko perdre parce que dañu liggéeyul waaw ñu dañu liggéeyul quoi xam nga xale yu jigéen ñi xam nga vidéo bi ngeen gis nii donc lii ay jigéen ñoo xam ne dañuy lëmbal di wane seen i cër di jaay seen bopp amatul lu ñuy bañ amatul lu ñuy rus amatul lu ñuy jomm nekk ci lu bon xam nga donc may ñaan rek suñu borom yàlla na leen dimbali rek ba nu soppeeku yàlla tegaat leen ci yoon siraatal mustaqim ndax ginnaaw bu dee amuñu kilifa yoo xam ne ñoo leen di encadré di leen jàppale di leen taxaw ba ñu mën a xam ñooy ñan donc day baax léegi-léegi ñuy toog di ko waxtaanee ndax média yi am na vidéo boo xam ni dinaa leen ko tegal léegi ngeen visionné ko parce que ñi nga xam ne ñoo créé les applications les réseaux sociaux seeni doom yi dañ leen créé benn école boo xam ni fa leen di jàngee du ñu jege tablette du ñu jege lépp loo xam ne technologie la informatique duñ ko jegee duñ ko lal donc vidéo baa ngi nii mu ngeen ko xool après nag ñu ñëwaat nag continuer li nga xam ne moom mooy suñu waxtaan ci Kocc Barma Events ma bëgg na ngeen di partager les vidéos di ko partager ndax loolu mooy suñu njariñ mooy suñu yéene ma bëggoon rek ñu sax suñu rek ñu koy waxtaanee vidéo baa ngi nii xool leen ko Chamat Palihapitiya, ancien vice-président de Facebook. Nous avons créé une machine qui déchire le tissu social. En fabriquant des outils qui sécrètent de la dopamine à répétition et du plaisir immédiat, nous avons détruit le fonctionnement de la société. Signe révélateur, les papes du numérique mettent tous leurs enfants dans cette école Waldorf. Pédagogie, zéro écran, zéro ordinateur, zéro robot. Plusieurs d'entre eux ont d'ailleurs créé un centre de technologie humaine. Objectif, reprendre le contrôle d'une société prise en otage par la technologie. L'affaire de chacun. Ce que je peux contrôler, c'est ma décision de ne pas utiliser cette merde et de ne pas laisser mes enfants utiliser cette merde. waaw kon gis ngeen vidéo bi ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci àdduna bi ñu ëpp alal nekk ay borom doole am seen i njaboot ñoo créé les applications xam nga ñoo créé l'informatique ñoo créé lépp loo xam ni tey moom la askan bi di jëriñoo te ñu ci bëri seen njaboot di ci yàqu ñi ñoo créé te pourtant seen njaboot gi dañ leen créé une école boo xam ni ñoom ñëpp fa leen jàngee duñ jege tablette duñ jege ñu xam ni suñu parents yi nga xam ni ku ci amul sa doom bu ci amul tablette di ki jouer di ki saan ay métier doom la neex jaay tubaab te pourtant loolu nekkul loo xam ni lu gën suñu njaboot la da leen yàq da leen détourné donc kon parents yi war nañ ci bàyyi xel bu baax te papa yaay booy bàyyi leen xel seen njaboot gi ndax réseaux sociaux yi billaay boo leen xamul li ci nekk balaa seen doom yor portable da ngeen xaar mu majeur am 18 ans dem ba ñor nga toog portable mu yor ko waaye 12 ans 13 ans 14 ans def fa titre sa doom yor portable nga naan sama doom bii kat bii la yor sama doom kat bii la yor bii technologie bi iPhone 12 mu mujjee génn moom la yor non c'est pas comme ça donc dimbali leen xale yi jàppale leen xale yi parents ndax yàlla moo leen dëkk njaboot gi donc bàyyi leen xel ci njaboot gi encadré leen taxawu leen
ndax bu ëllëgee ñu xam ni kat ah papa yaay booy jërë ngeen jëf ndax lépp lu waroon ci ñun def ngeen ko waaye nag dem ba màgg di xarab sa ndey wala sa baay dara jar ko ci àdduna jërë ngeen jëf kon tey vidéo bi la andi woon tey bu ëllëgee nag ñëwaat ci beneen facette ay thématiques yu am solo social waxtaanee ko rek ngir ku ci nekk jëriñu ci jërë ngeen jëf ak Kocc Barma Events saa su ne rek njëriñ kase ci lañuy waxtaanee. Lam ya gumor raja